alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi man wala ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu groupe santé di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. seen mbokk docteur Abou Anas moo leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla defal ñu tawfiq defal leen ko defal ñu sutura àddina ak alaaxira defal ñu salaam wal aafiya. lu jëm ci laaj bi nga xam moom la mbokk mi laaj ci wàllu bouillon yi mooy saf-safal yi nga xam moom la ñu def suñuy togg yi nga xam ni ay tooke la yoo xam ni doy waar la ci yaram ndax moom mën nga koy jëfandikoo du am benn jafe-jafe waaye danger bi ci kanam la ndax baaxul ci yax baaxul ci foie baaxul ci ay rein baaxul ci estomac nga xam ni moom nit ki mën na ko jël du ko sentir waaye bu demee ba ay jamono nag ci la tàmbali di nëxal ay yaxam nga xam ne yax yi day tàmbalee faible ndax xam ngeen toxique moom musiba la ci yaram te moom day sonal foie bi ndax xam ngeen foie bi moom mooy yor liggéey bu rëy bi nga xam ni moom mooy filtre toxique yi comme li mu wax rek ngànt koo xam ni xëy na ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen kër yoruñu njël ga maanaam nekkuñu ñoo yor kër ga dañ faa nekk rek bokk ci kër gi dund mënuñoo commandé lenn ak koo xam ne xëy na mi ngi ci biti mbedd mi dox ba soxla lekk mu dugg fenn bërëb lekk waaw loolu li may wax rek mooy nañuy faral di def détoxification ñuy faral def détoxification maanaam di dindi tooke yi nekk seen yaram léeg-léeg joxoon naa fi garab bu baax pour koo xam ne dafa bëgg a détoxiqué lépp loo xam ne toxique la ci yaramam koo xam ne dafa bëgg a dindi lépp loo xam ne tooke la ci yaram waxoon naa ni jëlal lu tollook genn wàll litre ndox sotti ko sàmm mi teg ko ci taal bi ba mu bax su ndox mi baxee rek ba bax nga teggi ko jël benn doomu jinjeer bu yem rek nga dëbb ko def ko ci biir ndox mi jël koom-koom dagg ci solo ñett ba ñeent rondel def ci jël benn limon dagg ko ñetti rondel def ci biir jël comp ci persil tuuti def ci bu amee basilic muy ngun-ngun ñu koy alxabaq muy ngun-ngun nga comp def ci wala citronnelle sax boo ko amee su ko defee loolu bàyyi ko ba mu yàbbi rek nga xel ci sa benn diggu kaas suukare ko benn kudd lem incha allah loolu boo ko defee lépp loo xam ne toxique la ci sa yaram da koy détoxiqué moom détoxification bu am solo la ci yaram lépp luy tooke rek da koy aspiré ci sa yaram moo tax léeg-léeg di ko def lu am solo lu baax la ndax moom day filtre sa deret beneen bi mooy tooke yi nekk sa yaram da koy dindi day baax ci rein yi baax ci foie bi baax ci estomac bi lu am solo la